góor gi nee na ci ifhaamul munkiril jaani mu ne wa fi faraidil fawaid boobu nga xam ne la Seydi Mouhammad Yadaali moo ko def nee na da nga fay fekk mu wax ne summa alamu anna tarbiyata la tartafiu abadan nee na tarbiya du yëkkati ku mukk lakinnaha wante moom kay taaratan léeg-léeg tajri dafay daw bil istilaahi min al xalawaat léeg-léeg dafay daw ci xalawaat yi wa tarbiya ak ci yar bi nga xam ne tàggat nit ki la wa naxwiha ak yu niroog yooyu wa taaratan léeg-léeg bi xifdil usuli ci wattu cosaan ya xool cosaan la fa mu jàppoon comme loolu waxoon aleykum bi sunnati la mu waxoon ne jàpp leen ci sunna faqat wa taaratan léeg-léeg bi xifzil xurmati faqat léeg-léeg mu ñëw ci wattu xurma rek wattu orma li olof di wax orma laysa illa wa taaratan bi ulwil himma laysa déet muy nekk illa lu dul muy nekk laysa déet illa lu dul muy nekk wa taaratan léegi-léeg bi ulwil himmati ci yitte ju kawe wa quwwatil hazmi ak dëgërug takku wala azmi ak dogu wa taaratan léeg-léeg nag bi mu jaradi talaqi ci ñu sako rek lay doon mu jaradu taqi saate rek wala iltiqa ak ci tajee wala bi mu jaradi talaqi boog ci ak dajee rek wala iltiqa ak tase wa hadhihi umurun talaqi wala iltiqa ngeen dox ba daje wala nga dox ba daje wa hadhihi yi day umurun mbir la yoo xam ne la tazulu abadan yooyu mu la tuddal noonu nga xam ne mooy pàcc yi nekk ci wàllu tarbiya nee na loolu moom abadan du fi jógee la tazulu abadan wa hadhihi la tazulu abadan qadin qarada fi hadhihi al azmina foofu la qadin qarada jeex na nag fi hadhihi al azmina wartafaa mu daal di yëkkatiku nag intaajuhu ngirteem la muy jur résultat am njariñ la xasaba ma dalat alayhi alxalam alaamaatu kem na nga xam ne noonu la ca mandarga ya tegtaloo wa shahida bihi listiqraaw te way saxal ña daal di koy seede xasaba ma kem te laay na nga xam ne dalat tegtal alayhi moom alaamaatu ñu ñu xam ña mooy way mandargaam ya wa shahida bihi listiqraaw qaala baadul ashaaqi lenn ci sëriñ si nee nañ irtafaati tarbiya bil istilah nee nañ loolu mi ngi yëkkati ko fi sanati 24 wa 800 824 24 wa 800 walam yabqa desul gayrul ifada lu dul gayrul ifadati bil himmati wal xaal jëriñoo himma ak xaal rek moo fi des fa aleykum maa ngi leen di dénk bi tibaa'i sunna ngeen topp sunna min gayri ziyaada bu leen ci yokku dara wala noqsaan bu leen ci wàññi dara ila axiri kalaama ci mujj goo xam ja nee na qultu ma wax man Maodo ni wa in aratta soo nammee maarifata kayfiyati tarbiya soo bëggee xam tarbiya naka la woon tariqatinaa ci suñu yoon yu almuhammadiya boo bëggee xam tarbiya ci yoonu sidna cheikh fa alayka maa ngi lay dénk bi kutubi ashaabi cheikh demal nga wëri téere Mawlana Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu téere gaa yi ñi nga xam ne ñooy ay xulafaam ñu bind ci tarixa bi demal xool seen téere radiyallahu taala anhu ka bughyatil mustafid li sayyidil arab ibn sahih ala muniyatil murid wa ghayriha demal xool lu mel ni bughyatul mustafid boobu nga xam ne sayyidil arab ibn sahih la moo ko defar boog mu def ko ci muniyatul murid wa innama xamal ne amara naa digal nañu ndax boobu dafa ñëw yaatal ko indi sharxay bi lu nekk mu indi ko jël wa innama xamal ne amara naa nga def amara digale na sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam moo digal cheikhana suñu sëriñ radiyallahu anhu moo digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digal sayyidina cheikh bi tahayyudi ci tënkaani tarbiya ci tarbiya bil istilah allati ba nga xam ne uhdisat sosoon na ko ba'dal quruni salasa uhdisat soseefoon na ko ba'dal quruni salasa ginnaaw 3e siècle li ma yaaridu ngir li nga xam ne mooy gaar anhu alayha li nga xam ne moo ko cay gaar minal mafasid ci ay yàqu-yàqu aljaliya di aji feeñ inda al xaas wal am fa bi dalika ci loolu nag raja ala delloo ila al asli alladi ci asli bi nga xam ne huwa tarbiya bil himmati wa tamassuk bil kitab wa sunna mooy himma bi nga xam ne mooy jàpp ci alquran ak sunna kama taqaddama comme ni mu jiitoo woon
loolu nag du ay nit rek ñooy taxaw ne ñun ñooy waa alquran ñun ñooy waa sunna ku ci bokkul bokkoo ji ku bokk ci kuréel gi déedéet alquran ak sunna du ak kuréel goo xam ne ñoo kuréel gi rek ñoo koy askanoo kon day yomb bu ko rek bu doon loolu njóobee ni daal ne ñun ñooy roy sunna ku santul Jóob nekkoo ci sunna affaire bi du loolu loo teg Sayyid Arab ibn Sahih moo wax ne fil matlabi thani fil bughya moo wax ne wa madaaru tarbiya wa tazkiya fi tariqatina hadihi al muhammadiyati sharifiyya madaaram ci wàllu tarbiya ak tazkiya al mardiya ala iqamati al wird ala iqamati al wird mi ngi nekk ci taxaw wird al asli ba yoji cosaan al maalum bari bu ñu xam alladi ba nga xam ne la yaslahu du yewoon adduxulu dugg fiha ci tariqa bi dunihi ci lu dul nga jaaree ci wird woowu li ahadin ñeel kenn min al xusuusi wala min al am du jaagee ni ñi borom jag lañu du jaagee ni ci ñëpp la amul kuñ ko jagleel amul tamit amul xaaj ak seen wa kadhalika noonu tawaabi'uhu way topp min al adkaar yi ci topp min al adkaar ci dikkari al mashmula yëri yi ñu lambo bi luzumi ci war maahu ànd ak moom wa hiya al wazifa maarufa wazifa bi ñu xam ndax wirdu wi la tuddoon mu ne la ak dikkar yi ci topp mooy wala wazifatul maarufa dikril haylala ak dikkaru la ilaha illa allah ba'da al asri ginnaaw taak ba'da asri yawmil jumaa ginnaaw taak saanu jumaa bil muhafazati ànd ak wattu nag fii jami dalika ci mboolem yooyu ginnaaw bi nga yoree wérde wi di wazifa di def hadratul jumaa nga wattu nag ala shurutil mashruta charte yañ ko charte wala adabi ak teggin alati yi nga xam ne hiya bi gaayatil husni mi ngi ak nekk na ci gën jaa rafet dayoy taar wa nihayatil kamale ak daytalug mat man tuuta muy lu ñu tënk lu ñu takk man ngaa wax sax ne wa hiya wal adabi allati hiya man tuuta lu ñu takk la bi gaayatil husni wa nihayatil kamal wa akadu shuruti la gën a feddali ko ca charte ya wa a'zamuha te gën caa màgg al muhafazatu mooy wattandiko ala salawaati ci julli ala salawaati al xamsi ci julli juróom charte ba ca gën a charte ya ca gën a ba ca gën a feddali ko mooy julli juróom da nga koy respecté bi aadaabiha nga ànd ak ay tegginam alal haddil mahdud ci limite yi nga xam ne moom lañ ko limité la xaari ko charan ci sharia bi qadri imkaan ci kamtalaay sa kàttan ñu dem wa istikmaalu shurutiha ak mottali charte bi wa aadaabiha ak tegginam wa itmaami jamii ma laha ak mottali mboolem la nga xam nekk na ci minal arkaan ci ay ponk summa imaratu topp dundal maa la nga xam ne yaqdiru attan na ala imarati ci dundal min al awqaat ci waxtu wa saati ak heure bi salaati ala nabi ci julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam xususan bi salaatul fatih rawatina salaatul fatih nag li ma uxleen allati ba nga xam ne hiya moom salaatul fatih min asma daxair bokk na ci yi gën a kawe ci ndaxanteef yi ñuy denc yi ngay jiital sa biir ba mel wa asnal bidaat gën naa nekk ci yi gën a fort tamit ci marchandise yi ala tariqal muhammadiya wa shukra ak cant wala i'timada ak sukkandiku alal fadli ci ngëneel alal fadli ci ngëneel al mahdi alladi laysa illa alayhi fi bisaati tahqiq nekkul lu dul ci salaatul fatih fi bisaati tahqiq ci laltug dëgg ci tàllalu ci yaatalu dëgg al muawwal ba bu ñu sukkandiku min ghayri iltizami xalwatin ci lu soxlawul ngay taxoo xalwa di wéet wala kasrati mujahada du jaage ne ngay bëri di jihad wala ghayri dalik du jaage lu loolu mimma ci la nga xam ne istalaha alayhi fi tarbiya min ba'di sadri al awwal id hadihi hiya tariqatu sayidina radiyallahu ta'ala anhu allati salakaha wa amarahu bi tasliki biha sayyidul wujud ca la soobee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit digale ko mu di sóob ca gaayam ca la sóobu woon bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko mu sóob ca gaayam ya wa man ba'il imdadi wa man ba'i sayyidul wujud maanaam salakaha ca la ko sóoboon kan moo ko jo sóoboon sayyidul wujudi wa man ba'il imdadi wal judi moom tamit wa amarahu moo ko ci digal tamit bi tasliki biha wa fil jawahiril maani annahu sallallahu alayhi wa sallam boo demee jawahirul maani da nga fekk ne sallallahu alayhi wa sallam baadama alama gannaaw ba nga xamee ne xam le na sayidina radiyallahu ba mu ko xamalee bi annahu wal wasita baynahu wa bayna allahi taala bi mu ko nee ne mooy nekk digganteem ak borom bi tabaraka wa taala wal mumiddu lahu ala tahqiq mooy aji tëbb ji tamit maanaam yonent bee dox digganteem ak yàlla amul keneen wal mumiddu lahu ala tahqiq ndax wasila la ñu wax wasila bi dox digganteem ak boromam nag moom kenn rek la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keneen mënu lu ko dara la minnatal maxluqi alayka min mashayiqi turuqi mu ne ko wa bayna allahi taala wal mumiddu lahu ala tahqiq yonent bi ci dëgg-dëgg moo koy tëbb tamit wa sarraha lahu bi annahu huwa kafiluhu mu leeralal ko ne ko moom mooy aji warloom
wa murabbihi mooy aji yar ko tamit duna gayrihi walis keneen ku doon min mashayikh tariqi ci sëriñu tariqa yi wa axbarahu mu xibaar ko bi annahu la minnata li wahidin minhum alayhi amul kenn ku ko mën a jariñati li anna jamia ma yasilu amul kenn ku ko mën a jariñ li anna jamia ma yasilu min allahi taala fa ala yadihi ndax lépp loo xam ne day àgg ci borom bi tabaraka wa taala fa ala yadihi mi ngi nekk ci loxoom sallallahu alayhi wa sallam wa bi wasitatihi ak ci diggaleem wa minhu ilayhi te ci yonent bi lay jógee jëm ci seex wa minhu ci moom lay jógee wa ilayhi jëm ci moom qaala lahu fi wasiyatihi alladi awsaahu biha ci wasiya ba nga xam ne moom la ko dénkoon daf ne ko woon ilzam hadihi tariqa taqoo ko min gayri xalwatin soxlawul ngay wéet wala atizalin soxlawul ngay beru an naas si nit ñi xataa tasila ba nga àgg maqaamaka alladi waidta bihi ci maqaama bi nga xam ne moom lañ la dig wante ala xaalika nga nekk ci sa xaal bi min gayri dayqin ci lu dul benn xat wala xaraj doo gen benn tiis doo changé doo soppeeku doo fi nekk di jeex ak lu ne nga dugg ci na nga meloon ngay mel wala kasrati mujahadatin du jaangi ni ngay bëri ay jihaad ila an qaala ba mu ko wax ne ko wa qad ashara ila dalika al alamatu shahir al arif al kabir sayyidi ubayda ibn muhammad as-saghir muallifu kitabi mizan ar-rahmati ar-rabbaniya fi lamiyati allati imtadaha biha sayyiduna radiyallahu anhu ci laamiyam boobu nga xam ne ci la doon tag Mawlana Ahmad Tijaani ni bila xalwatin rabba wa rabbaw bi xalwatin wa shattaana ma bayna al yazidayni man hala bila xalwatin ñoom moom rabba yar na bila xalwatin ci lu dul xalwa wa rabbaw yow yar nañ ñoom bi xalwatin ci xalwa yeneen gaa yi ci xalwa lañ doon yare moom cheikh bi mu ñëwee nag bila xalwatin rabba bila xalwatin asaabahu alaynan wa shattaana sore yoona ma bayna al yazidayni diggante ñaari ziday man halan ci geg ila axiri kalaam ba ca mujj goo xam ca boo xasi ba baytee jeex allahuma yow buur ñi sabit naa ñi ngi lay ñaan nga saxal ñu alayha ci tarixa bi wala tajal naa yàlla boo ñu def mi man ca ka nga xam ne yéen xaritu an silkiha amin kii génn ca noseem ga yàlla boo ñu ci boole amin ya rabbal alamin